Mais xalé du mon la dé i wo wo eh boy do taxaw way mais fi yow la la lay aborder ni ngay jay neex di doli do taxaw ak sa dag charkinda bi yow la la shit ma nga dama mol ta dama lay kepu lu sa yon ci sama molay du pour yow xamul mo bëgg nga jall ma sama yon damay dem ko xamuma yow li jentuma la xam man la man ta zar xalé pex ba xalé pote mo ñëm wax dama la nop ta dama lay kepu et puis lan lu problème Allah bak way nga xajal ma sama yoon damay def ouh mais boy da nga mol de golima la wax ma lijeenti wuma la xam xam man la kan tay ji ngay xam kan moy Maltazar eh dama ni jay mol molo di jay neex mais su beau nga ñew de côté way la de ay dekk ma safar ko dakh yow dama koy teubal tay ma fi ne kay ma xol lawyer fi ntoni man sama mag di daf ma yoni won xaliss bu ma jël ji woni bay doga dik xol ba do am benen far bu dul man dedet wa mu ngi non nak yow da nga rafet da la yoni won nga ni wa eh war nga yor li di dox ak mom ci mbedd ni yow fo jëlé li 105000 sama mag mom ko yoni won xaliss bu toll ni war nga ko yor jëlo taxi wala xoma yan jagar ra ngay dox ak mom ci mbedd bi li rek motax yene di len dal mais dara euro telephone dede aw sa molay bi euro telephone nga ni xana mo far man tay man tazar la yo mais mo touru mo xol ay shit le boy mol nga nak set set li da njampé nak mais am nga sa digal da jëm yo neema luma bëgg man tazar ya fi ne wayal mo lol ba deug Maltazar ya fi ne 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 Yo mi ne ko fi da Maltazar ya fi ne Maltazar ya fi ne Maltazar ya fi ne Maltazar ya fi ne Maltazar ya fi ne